comme ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ziar, di leen jaajëfal. Fas yéene seq ak yéen waxtaan bu gàtt, jëmale ko ci li ñuy dëgmal. Mbokk yi, bi ngeen ñu dénkee réew mi ak léegi, bi ngeen jëlee seen tànneef tànnee ko son excellence le président Bassirou Diomaye Faye ak tey jii, bi ñu defee suñu premier conseil des ministres ak tey jii muy le 9 avril, defe naa yeggagul ñaari weer. Waaye lu bëri ci yéen dana dem ba jàpp sax ni mbir mi weesu na ñaari weer. Li ko waral nag mooy bi ngeen ñu dénkeeg léegi nelawuñu, lekkuñu, dudul jublu ci liggéey bi ngir am ay résultats fii ak jamono yoo xam ne kenn ku nekk ci yéen dina ci teg bëtam. Loolu moo waral la ñu déglante woon ak yéen, ndax ñun duñu layoo kenn ku dul askanu Sénégal. Layoo kuy politique, layoo ak kuy tas xabar, ñun kenn la ñuy layanteel mooy ki yéen ñii nga xam ne yéen ay askanu Sénégal. Moo tax saa su ne ci jamono dinañu dellu siwaat waxtaan ak yéen, fësal liggéey nga xam ne moom la ñuy def, te di ci woo képp koo xam ne sopp nga ñu, nga jublu say mbir ci fësal li nga xam ne lu am a am solo la, loo xam ne ñu ngi koy liggéey, te buñ ko yàkkee bu soobee yàlla ñëpp dinañ ne ah xalaatuñu woon ni lii mën na am Sénégal. Ci anam googu laa ne la ñu waxante woon ni yéen askanu Sénégal mooy bu ngeen ñëwaloo ba dénkuñu li nga xam ne moo fi am te ñëpp xam ko, mooy ku ñu dénk nga jël alalu réew mi yépp damm say poos ak say poosu mbokk ak say poosu xarit rawale alal génne ko réew mi, non seulement dina dakk waaye ku fi góoxoon di nga ko gox. Ñoo ngi ci liggéey boobu te ci fan yu néew di ngeen gis résultat bi. Xam naa looloo tax sax ngeen gis yëngu yu temps yi ku ne di yooxu, ku ne di yónnee ñu lay waxal, waaye ma bëgg a dalal seen xel, fii dara du fi yëngu, ndax dal rek a fiy am, jàmm rek a fiy am. Ñaareel bi waxoon nañ leen ni lii nga xam ne mooy li ñu yàlla wërsëgale ci alal, lii nekk ci or, lii nekk ci zircon, lii nekk ci phosphate, lii nekk ci pétrole, lii nekk ci gaz ak yeneen ak yeneen, ak li ne sax ci suuf si nga xam ne ñu ngi koy dagg di joxe, mu am ñenn rek ñu ko séddoo woon, wala ñu dem lënkaloog ay waa bitim réew ci anam yoo xam ne baaxul ci réew mi. Ñu ne leen woon bu ñu ñëwee dinañ ko saytuwaat lu ci dul yoon ñu delloosi ko. Ma gaaral leen ne ña nga ca loolu, te ci fan yii di ñëw di ngeen gis liggéey giñ ciy liggéey. Ñu waxoon leen ni dinañu liggéey ci li nga xam ne dina yenni askan wi, dina wàññi coono askan wi ci li jëm ci dund gi. Loolee ñu ngi ciy liggéey, ànduñu ceeg benn pression nag, waaye ñu ngi ciy liggéey te ci fan yu néewal dinañu ñëw ne askan wi résultat baa ngi nii ci li mën a nekk tey ak li mën a nekk ci kanam ak li nga xam dañ koy liggéey dans le long terme. Ñu waxoon leen ni dinañu góorgóorlu bu ngeen ñu wóoloo ba dénkuñu, fexe ba li nga xam ne mooy yitte yi wala li nga xam ne mooy li ñuy jiital, mooy nu ñuy def ba dajale koom gu doy dugal ko ci mbay mi, dugal ko ci càmm gi, dugal ko ci napp gi, jaare foofu taxawal li ñuy wax industrie ay usine ba loolu mën a jur ci réew mi koom, te lu jur koom andi liggéey, lu andi liggéey wàññi ndóol. Liggéey boobu ñoo ngi si, te lii ma wax ni yépp ñoo ngi koy tënk ci ñaar lu matul ñaari weer ñu ciy liggéey, liggéey goo xam ne amul noppalu. Kon li ñu diglante woon ak yéen di ngeen ko gisal seen bopp ci lu soriwul rek, di ngeen ko gisal seen bopp ci mandat bi yépp, ndax gor lañu te duñu wax muy dañ, te benn xeetu politique bi ñu xamoon dina dañ ci Sénégal ba faw. Gëm naa ni bu ñu paree li ñuy def nii bëri na ñoo xam ne dootuñu tax ñeme taxaw ci kanam askan wi ne leen jox leen ma nomb tànk. Loolu nag neexul ñëpp, moo tax weqatu bi bëri, moo tax coow li bëri, waaye ñun dañoo ànd ak dal ak tey, te wax sénégalais yi ni nañu tëdd nelaw, dal ak tey ak jàmm rek mooy am ci réew mi. Jàmm jooju nag dafa war a ànd ak ñu bëgg suñu réew. Bëgg suñu réew mooy léeg-léeg réew du état rek moo koy développé. Président Diomaye Faye ñun ñëpp ànd fal ko, waaye moom dong mënul defar réew mi. Man mi mu tabb may Ilimanu Diawriñi mënuma defar réew mi ak ñi ma àndal ñëpp. Am na luñ ci mën, am na lu ñu mën a tële, surtout réew moo xam ne
dañ ko fekk ci ndol bu ko yobbu fenen motax ci anam yoy nak day laaj ñuy dajé sénégalais yépp di dajé lélé ñu am luñu bokk né li dañ koy défendo lolu solo li tax mo am solo moy ben day gëna dëgeural digënté yi ñaar day gëna fédéli bëgg gi ñu bëgg suñu réew li ñuy wax patriotisme motax ñu né won programme économique ñëpp xam nañ ko yenen programme yi nga xamné réforme yi ak yu mag yi la nga xamné muy réforme justice bi ndax ñëpp gisoon nañ li fa xew muy réforme système social bi muy réforme finance publique yi muy réforme diplomatie muy réforme état bi ak administration bi yoy yépp dinañ ci ñëw ben ben diko def ngeen tek ci seen bëtt wayé ci suñu programme dafa amone benen patch bu am solo moy li nga xamné dañ ko tuddé civisme wala citoyenneté motax bu ngeen sété conseil des ministres ñaari wessu yépp wax nañu lu jëm ci service civique national président de la république denk ko primature muy lu ñuy déclat ndaw ñi particulièrement ndaw ñi ñu mobiliser len ci ay mbir yo xamné ñu lënkolo ci ak armée bi njëriñu réew mi lay doon dinañ ci am formation dinañ ci am certification waye dinañ ci jëriñ seen réew loolu lu ama am solo la ci réew ñu ne kon programme civisme bobu programme citoyenneté bobu lañu bëgg lancer mom lañu bëgg door samedi bi di samedi 1er juin inshallah ci naka son excellence le président de la république wax na len ko demb moy dañu ne ñi ngi deggmal nawet ñepp xam nañ ni sénégal nawet dafa fara and faral di and ak ay problème ñun gëm nañ ni filek lu neew ci ay at dañu régler problème yoy yépp ba mu jeex inshallah waye dañuy doga tok kon ndank ndank lañ ci dem te buñu demone sax ba lepp maté du téd nañu continuer di wo citoyens yi ñuy genn di bok ay liggéey ngir luy défar réew mi ñu né kon wo nañu képp kuy sénégalais xébuñu ci kenn goor jigen mag ak ndaw samedi 1er juin bi mom président de la république mo koy jité dina genn mom ci bopam sol blouson wacc ci terrain bi man mi ak gouvernement bi ma jité dañu genn sol suñu blouson wacc ci terrain bi képp ko am nombal tank état di nga wacc ci terrain bi ñu né kon mbolam sen citoyens nañu and ñu gennando ñu lënkelo ci nak ak l'armée nationale suma lay l'armée nak lepp hajna ci l'armée bi ngeen xam ma nga ca gendarmerie ma nga ca police ma nga ca waye sapeur pompier ma nga ca service d'hygiène ma nga ca keneen ak keneen ak ñi nga xamne sen dañ leen fétéle lolu ñu melni ay sonajet lu melni ay UCG ak keneen ak keneen ñu boole li ñu am yépp ci jumtuwaay yi daadi dem défar suñuy gox défar ko commencé ko ci lepp li nga xamne ay canal ak ay caniveau nga xamne ndox mi ci lay jaar la fa nek ci ay sako ki ay mbalit yi nga xamne mo koy bloquer ñu genné ko lepp li nga xamne place publique la ñu défar ko ba mu rafet ak yeneen yu mel non li dafa yittel lol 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 président Bassirou Diomaye Faye ci programme am yittel ñu lol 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 ba ñu ko doon def ci jamono jo xamni excès guñu ci nguur gi kon may dalal xelu sénégalais yi li ngeen ñu denk ña nga ca te sen xol dina sedd guuy xamna ni sax sedd na ndax yeen nga gis jéego yi ñuy tek xam ngeen ni ña ngi tek suñu tank ci deug ak liggéey ak fasiyene defar réew mi waye ñu leen di gëna dalal sen xel te wax leen ni delo nañ leen talal suñu loxo pour ñu bokk ñun ñëpp tak suñu ndig defar réew mi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh